ak cant ñeel na kay xadim ci kay xadimu tay karim manit ma doon fi moom xadim kookaa di maam Cheikh Ibra Fall ak cant ñeel na kay xadim ci kay xadimu tay karim manit ma doon fi moom xadim kookaa di maam Cheikh Ibra Fall babul muridi lamp Fall borom jalal ja ak jamal léppam di ay may ak ngëneel jaaraama maam Cheikh Ibra Fall jaayante naak borom xidam bam fay ko booleeg di gërëm bu jébbalaat ko ak fayam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall damul muridi moo di moom bégu muridi moo di moom merum muridi moo di moom jaaraama maam Cheikh Ibra Fall addina yëg na ab cëram laaxira yëg na ab cëram barsàq yëg na ab cëram jaaraama maam Cheikh Ibra Fall waa addina ak laaxira tam ak ahlu barsàqin itam ñoom ñëpp a maase yëg cëram jaaraama maam Cheikh Ibra Fall si yaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam ñun ñëpp a yëg nan dimbalam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall si yaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam ñun ñëpp a yëg nan dimbalam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall am na fa Bamba may yu rëy yu jomba jeex tey gën a wéy te ñëpp a mos ca yooya may jaaraama maam Cheikh Ibra Fall te xañ na léppam jébbale te it du dan di jébbale lu man di am do xaajale jaaraama maam Cheikh Ibra Fall yaatal na xiiwal ya fa daam moo di Ahmadul Xadim moo nu musal ci jàpp jaam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall ku jéem a sikk ay mbiram ba faatu naaru mooy këram li gën ñu maandu tey gërëm jaaraama maam Cheikh Ibra Fall man di dégg mbaa ñu gis Cheikh Ibra raw na kuñ di gis Bamba ko wax mu jëf ñu gis jaaraama maam Cheikh Ibra Fall mooy rootukaayu kuy murit de alkukaayu kuy marit waaju ko suubu doon saxiit jaaraama maam Cheikh Ibra Fall nandal na gaaya koy dëtëm ci géeji leer yi ñuy gërëm ngir man ni naa kemam do am jaaraama maam Cheikh Ibra Fall safal na mboolem ku mu saf ci xéewalee daam ma ko saf te kum saful des na ko ñaf jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xilmul yaqiini lay joxe xaqul yaqiini lay doxe xaynul yaqiini lay waxe jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xilmul yaqiini lay joxe xaqul yaqiini lay doxe xaynul yaqiini lay waxe jaaraama maam Cheikh Ibra Fall fa ñuy falee kum fa falul du làq nguur ngir moo di fal yàlla na xëy nu fal jaaraama maam Cheikh Ibra Fall dafoon na sekray ma soon ba saabu nekkun fa yakuna moo sës ca Ahmadou Lamine jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xel mënta maase ci mbiram nan xel mënta maase lay mbiram ci daj ko jaam ñi jun ko xama nan maase sant ci amam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xel mënta maase lay mbiram ci daj ko jaam ñi duñ ko xam nan maase sant ci amam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall riisal na yoonu tarbiya ba yoo ko leere tasfiya taxaj na yoonu tarxiya jaaraama maam Cheikh Ibra Fall santati naa ko faw nag ngir mooma jagleel xel mu jag baa di ko way guddeeg bëccëg jaaraama maam Cheikh Ibra Fall tuubati naa te yeesluwaat te yeesalaat feddiliwaat saak laxasaay te dolliwaat saak sant maam Cheikh Ibra Fall safa si yow nag nu waxal Cheikh Ibra mi la daa doxal mu def sunuy xol di saxal jaaraama maam Cheikh Ibra Fall safa si yow nag ñu waxal Cheikh Ibra mi la daa doxal mu def sunuy xol di saxal jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xam naa ni sax ci moonu war yëg naa ni sax ci moonu war te waaju siisoo ñàkk ngor jaaraama maam Cheikh Ibra Fall sa mbaxlu leen murid yi le ci géeju sant buur bi le moo tee ñu ñàkk dàmmale jaaraama maam Cheikh Ibra Fall sa mbaxlu leen murid yi le ci géeju sant buur bi le moo tee ñu ñàkk dàmmale jaaraama maam Cheikh Ibra Fall su doon waay nam mu am duutuma dem di way mbiram te duma génne ndigalam jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xaaral ma xat mu sama waye Muhammadun Sey moo ko way ngir sant lamp ma ko may jaaraama maam Cheikh Ibra Fall xaaral ma xat mu sama way Muhammadun Sey moo ko way ngir sant lamp ma ko may jaaraama maam Cheikh Ibra Fall sukran li Cheikh Ibra Fall jaaraama maam Cheikh Ibra Fall jaaraama maam Cheikh Ibra Fall jaaraama maam Cheikh Ibra Fall 18 safar ka fat darar 18 safar